yéen ñi amagul liggéey wala téyegu leen ci wóor yéen yéen a war a am conscience jël réew mi dañ ko jox ay aventurier ay nit ñoo xamante ni li ñu reeree démb sax xamuñu ko ñu naan lam dañay dem ak sambay bàccat dañ ko jox réew mais c'est de qui se moque too loolu du respecté sénégalais yi donc na ngeen gën a dëgëral seen taxawaay porter la bonne parole auprès des jeunes, auprès des populations de Guédiawaye et du Sénégal pour que le 24 janvier ñu daloon Guédiawaye bañ a dal waa Sénégal ndax Guédiawaye di leen dal maara day taali loolu nag bu dalee Sénégal ce sera l'hécatombe catastrophe. gars yi dañ ngeen partie bu njëkk bi de beneen partie bi ñëw boobu moo gën a intéressant quoi en fait nee na li daloon Guédiawaye lay bañ mu dalal leen quoi parce que di leen tànn ay candidat gu pas genre yooyu noonu xam nga. waaw baax na hécatombe la laal hécatombe mais man li ma neex rek mooy li des ci vidéo quoi xam nga mbaa rek ñu xool ko ñu nu dëkkaat. dëgg-dëgg vraiment lii dafa neex quoi xam nga tey jii ba bëggee tutal nit nga xam te ni yàlla moom moo ko sàkk quoi sàkk ñun ñëpp nga bëgg a tutal doomu aadama yàgg yaay tuuti quoi sérieusement billaay affaire yi méttiwul de nit ki yow bu fekkee yow wóolu nga sa bopp quoi da ngay wax ci sa bopp wax yow yaay kan wax ki nga doon jéem a convaincre nit ñi mais pas nga taxaw di jéem a diaboliser en fait di jéem a diaboliser loolu amul sens quoi. te leen rek moom mu neex léegi gars yi askan wi yeewu bu baax a baax dañuy dem encaisser te terewul ki ñu war a voter lañ koy voter. waaw ku àndal yow. God have mercy upon us. waaw bu la neexee rek. ah bu xaas. waaw xam naa loolu kay. dañ leen a fay. non loolu la mën a demee kay. loolu ñëpp a constaté. dañuy dem ànd ak gars yi xam nga encaisser li ñuy encaisser parce que ñoom gëm nañu que ni xaalis bi ñu joxe ñoom ñoo ko moom parce que xaalis réew mi la loolu lañu wax. donc dañuy dem encaisser ko xumbala la ba ma xumbal balaa ñu dem fin bi nag faaw ñu tàggatoo parce que booy dañoo tàggatoo quoi mi man leen lii bu doon man damay dem si non lii mun ma ko mun toog ma dégg ñuy woy keneen ko xam te ni moom laa doon tuddal sànq ma toog ni xew di xoole élection jarul muy am élection sonal nit ñi la ak yàq xaalis xali moom gàcce dëgg la de ah en tout cas de moom il faut que gars yi ngeen nangu li yàlla dogal quoi gis nga lii nii kenn ku ne ak sa période quoi comme ni nga waxoon vidéo yi passé kenn ku ne ak sa période quoi donc il faut que ngeen accepter li yàlla dogal te xam ni période bi da see toll période am la et di ñaan yàlla na yàlla defal jaam ñun ñëpp dafa ko bépp mboolem jullit incha allah rabbi si barke weeru koor sell wi di la wax gars yi da leen abonné bu baax a baax pour ñu soutenir war nañu matal nag 50 000 abonnés yi parce que déjà ñu ngi si 37 000 donc 50 000 war naa mat ci semaine bi incha allah rabbi te yéen si mën a jàpp donc abonné leen bu baax a baax pour ñu soutenir ngeen like vidéo yi ngeen commentaire aussi positivement et juste di leen wax que ni surtout amuñu problème ak kenn gars yi donc commentaire da ngeen positif rek ok merci beaucoup les amis c'est tout pour aujourd'hui ñu leen jox di dalee beneen vidéo incha allah rabbi merci beaucoup les amis